mbokk yi jàngeen jëf ci ànd bi ak bi ni ko waxee woon ci ñu fasiyene ñëw ngeen ci xibaar yi di ko dooxee ak bopp xibaar yi jëwriñ ñu dañ ko àllub bitim réew ci Mauritanie Ismaïl Oul Cheikh Ahmed xamle na nag ne Mauritanie ba tey mi ngi laaj ñu jox ko mu dalal ndaje mi nga xamante nag mooy ndajeek mbootaay mi ëmb réew yi Maghreb Arab yi ngir ñu mën a nag jéggi jafe-jafe yi nga xamante nag moom la ñu dund ci seen ab biir Oul Razouani di candidat war a bokk ci jongante palum jiitu réew yi ñu dëgmal xamle na ne nag programme bi daf ko lal nag ci ab doxalin bu bees boo xam ne ñu ci jublu mooy soppi dundunug Mauritanien yi waaye fexe rek ba xeex lépp loo xam ne dafa jëm ci ñàkk yewute ay ambassadeur ab délégation bu takku ci ay ambassadeur yu mbootaayu réew ko tugal yi ñuy wax Union européenne doon nañu nag càmbar ak ki nga xamante ne nag mooy Sir Mohamed Boubacar ci lu jëm ci wàllu jongante palum jiitum réew yi ñu ko dëgmal ci Mauritanie. Mbokk yi jërëleen jëf ni ñu ko waxee woon rek ci boppuk xibaar yi jëwriñ ñu dañ ko wàllu bitim réew ak ndimbal Ismaïl Oul Cheikh Ahmed ci Mauritanie xam le na ne réew Mauritanie ba tey nag mi ngi laaj ngir ñu jox ko mu dalal ndaje mi nga xamante nag mooy ndajeek mbootaay mi ëmb réew yi Maghreb Arab yi ci jamono jiile ba tey nag mi ngi tënku ci laaj boobule Oul Cheikh Ahmed nag xam le na ci jànnu bu defoon ak taskatu xibaar yi ginnaaw ndajeek di soog jëwriñ ji nag ci alxames ji ñu weesu xam le na ne nag dafa war ngir ñu amal ndaje moomule ba ñu mën a lijjanti mboolem lëj-lëj ak ñàkk déggoo yi nga xamante ne am na ci diggante réew yi nga xamante nag ñoo ëmb ci mbootaay mi ñuy wax Maghreb Arab ci jamono yiile. Candidat bu nguur gi di Mohamed Cheikh Mohamed Ahmed Oul Razouani xam le na nag ne nag programme bi nga xamante nag moom la tëral jamono ji di mëbët li nga xamante nag moom la mëbëtal askan wi ci buñ ko joxee réew mi xam ne nag ne daf ko sukkandi rek ci ab doxalin bu bees boo xamante ni li mu ciy jublu mooy soppi li nga xam ne moom mooy dundinug doomaanu réew Mauritanie yi fexe rek ba mu gën a jëm kanam waaye lijjanti mbooleem jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy jànkonteel ci benn ci fànn yëpp fexe rek ba jox leen ab dund woo xamante nag ab dund bu mucc ayib la Oul Razouani nag xam le na ci bi mu jëlee kàddu ci ndaje mi nga xamante nag moom la parti bi ñuy wax convergence démocratique amaloon ci kër gi nga xam ne moom la ñuy wax palais des congrès ci Nouakchott doon nag fësal jàppale bi nga xam ne moom la ñu fas yéene jàppale Cheikh Mohamed Ahmed Oul Razouani ci jongante yi ñu jëm moom Cheikh Mohamed Ahmed Oul Razouani xam le na ne dina liggéey ba dooleel li nga xam ne mooy bennoo askan yi waaye fexe ba xeex li nga xam ne moom mooy ñàkk yewute ak li nga xamante ne nag moom mooy jafe-jafe yi nga xamante ne nag yenn waasoo yi ci Mauritanie ñi ngi koy jànkonteel mu jëm rek ci li nga xam ne moom la ñuy wax ñàkk yew ak ñàkk njàng loolu nag bokk na ci li nga xam ne dina ko xeex buñ ko joxee lenge yi. Ci fànnoo ki nga xam ne moom mooy que njiitu parti bi ñuy wax convergence démocratique Mahfoud Oul Bettah xam le na nag ne bu ñu tibbee ci li nga xam ne moom mooy jikko yu rafet yi nga xam ne moom la yeneen réew yi làmbool ba soqaliku jikko yooyu nag bu fekkee moom la ñu fas yéene doore li nga xam ne moom mooy lii ñuy wax liggéey bi ñu sumb ci Mauritanie ngir soqali ko kon faaw rek ñu làmboog jikko yooyu le ngir mën a jox askan wi dund gu mucc ayib waaye itam faaw rek ñu xeex lépp loo xam ne dafa jëm ci ñàkk yewute ak ñàkk njàng loolu bokk na ci li nga xam ne war nañ koo mën a xeex ba mu jugee fi Oul Bettah xam le na nag ci bu mu jëlee kàddu ci ndaje moomule xam le na ne ngir ñu tabax nag ab réew moo xamante ne nag ñëpp dañ ci kon gis seen bopp kon faaw rek ñu xeex lépp loo xam dafa jëm ci li ñuy wax tooñaange bu yàgg bi nga xamante ne nag am na waaso yoo xamante ne nag ñu ngi ko tooñoon ci réew mi kon loolu faaw rek ñu dindi ko fexe tabax ab réewum yoon fexe itam xeex lépp loo xam ne dafa jëm ci ñàkk yewute loolu nag jàpp na ni moom loolu moo leen kon poussé maanaam moo leen xirtal ba ñu mën a rek fas yéene jàppale ki nga xamante nag mooy Cheikh Mohamed Ahmed Oul Razouani ci jongante palum jiitu réew yi ñu dëgmal. Ni ñu ko waxee woon ci bopp xibaar yi ñi nga xamante ne nag ñooy ambassadeur yu mbootaay bi nga xamante ne nag ñoo ëmb réew yi tugal yi ñu koy wax Union européenne ñoom nag daje woon nañu ak ki nga xam ne moom mooy candidat wu ko kujji gi di Sir Mohamed Oul Boubacar ci Nouakchott ba waxtaan nañu ak moom ci lépp loo xamante nag dafa aju ci jongante palum jiitu réew yi ñu dëgmal yi nga xam ne war nañ ko amal ci bésub ñaar fukk ak ñaareelu fan ci weeruk juin bi ñu jëm noonu nag mu mel ni jotaay bi nga xamante ne nag Sir Mohamed
Boubacar séxon nako ak délégation bu mbotay yu créé wi tugal yoy lé waxtané nañ ci lépp lo xam dafa aju ci mëbeutam yi nga xamanté nak mëbeut nako mom Seydou Mohamed Oul Boubacar ci buñ ko joxé réew mi né dina ko jëfé lool yépp waxtaan na ci ak mbolam matwa yi nga xamné mom lañu wara jël ci jonganté yoy lé ci fatal rek ñi nga xamné ñoy délégation bu mbotay yuk wi ëmb réew wi tugal yoy ñu wax Union Européenne jottoon nañu dajé ak yenen ik candidat yi né ci kujje gi ak ñi nga xamanté nak ño nek ci nguur gi jamono yi nak ñi ci ay ndaje yo xamni ñi koy def ak candidat yi ngir gëna rek mëna waxtaan ak ñom waye dalal leen ci lu jëm ci jonganté yi dé ak candidat bu kujje gi ñi wax Biham Da Oul Abeid mom nak doona soñ ñi nga xamné ñoy ay nitam yewo ci diwan bi nga xamni ñuy wax Tabrazena ci capitale Nouakchott ñu ngir soñu len rek bañu mëna wané sen bop ci bir mbagn gatché yi lolu nak xam le nako mom Biram Da Oul Abeid soñu len nak ni xex bi kon ci bir mbagn gatché yi la nañu fexé rek ba bu bëss ba kon ñu wotel ko ba mëna soppi li nga xamanté nak moy doxaline bi nga xamanté nak jamono ji mom lañuy doxalé réew mi Biram Da Oul Abeid nak xam le na ci xew xew bi nga xamanteni nak mom la ay nitam yi nek ci diwan bi ñu wax Tabrazena amalon xam le na ne nak mom yag na kon setlu li nga xamanteni nak moy xex bi nga xamanteni nak nitam yi nek ci Tabrazena ñu ko doon def bobu batay and ak mom ci xex bi ci fukki at yi ñu wessu lolu yep kon tek na ci gëtam tay nak li dess moy rek mbagn gatché yi kon fofu nak moy xex bi nga xamanteni nak mo dess ci xex bi ñu ñew ci kon Fatou ki nga xamanté nak mom moy Yelimane ko jak ji nga xamné wala Juma ji nga xamanté nak mom lay wax Mesri Chorafa ci Nouakchott mom mi nga xamanté nak mo nekkon djitoup mbotay mi ëmb borom xam xam yi ak Yelimane yi ci biir réew Mauritanie mom nak doon ap Serigne Oupa Daara bi ñu waxal aoun Cheikh Mohamed Lamine Oul Hassan nak demb nak la daldi wuyji boromam jëm ci Yalla ji nak demb lañ ko doon julé ci Juma ji nga xamanté mom lay wax Masjidul an al karim ci Nouakchott mu melni nak mom mo don sax Yelimane bi lolu mu melni nak julli gi ñu ko amalon ci tewayuk ay benik borom xam xam bok na ci ay Yelimane ak ño xamanteni nak yu wote kat lañu jëm ci Yalla suñu boxom ci fatali ki nga xam mo jëm ci Yalla ji Mohamed Lamine Oul Hassan mu melni nak ci fan yi la dugg ci l'hôpital bi nga xamanteni moy fatch walu xol ci Nouakchott ci ay fan dong ginaaw bi mu amé ay jafé jafé wër gu yaram ginaaw lolu nak ci lañu ko taggé né nak wuji na borom ñukay ñaan rek suuf sedd ci kawam waye Yalla téré ko ci aljana yi gëna kawé ci leneen ci xibaar kon nak demb nak la Mauritanie doon magal bes bi nga xamne mom lañu ko jaglel njeerimi ci rewi islamique demb nak mu melni lañ ko doon magal fi ci capitale Nouakchott ki nga xamne moy jeerun ju denk walop askan wek tout temps gek njabot gi Mariam Bint Bilal Salek xamle na ne fan wi nga xamete nak mo yor walu njabot gi ak tout temps gi jamono ji ñi ngi amal ay pexé yu am solo ngir rek mëna sam tout temps yi way fexé rek ba wutal len ay safara yo xamete nak dina tax ñu lijeenti mbolam jafé jafé yi nga xamete nak mom la yenn tout temps yi di jankontel ak yenn tout temps yi nga xamete nak seen ab dundu dafa xaw metti lool faaw rek ñu dimbali len kon ñi ngi ci liggéey bobu le ngir mëna soxali lepp lo xam dafa aju ci walu tout temps yi loolu nak mu di ap programme manam pexé mo xamete nak dañ ko laal ci mbolam gox goxani rew mi mom xam le na itam ci ay kaddom ne jamono ji nak ñi ngi def seen kemplay katan itam ngir lijeenti ay dimbal yo xamne dinañ ko mëna dimbalé tout tank yi bañu mëna wayélé yar bi nga xamanténi nak mom lañ leen di yar wayé itam li nga xamné mom lañ ko duppé cham gi nga xamanténi nak mom lañ leen bëgg sam bañu mëna rek wayélé senep dundu ci senep bir réew jeewriñ gi nga xamne ñu denk walum jang mi ak njangale mi ak lepp lo xam dafa jëm ci walup njangale métier ci Mauritanie Makboula Bint Berdid xam na nak ne fan wi nga xamne mo jëm ci walum jangale mi ak njangale mi ci fan yu neew dinañu fexé rek jël lu ëpp junni ak témèr ci ay jangale kat bok na ci juroom ñaat témèr ci junne yoyulé wala juroom ñaat témèr ak juroom fukk ci junne yoyulé dinañu doon ay jangale kat ci daara yu ndaw yi
ñetti téméré ak juroom fukk yi dinañu doon ay jàngale kat ci daara yu digg doomu yi lolu nak jëwriñ ji diko xamlé ci jànu mu defon ak taskatu xibaar yi ginnaw ndaje ak disok jëwriñ ji ci xamess ji ñu wessu né nak fan wi nga xamné mo jëm ci walu jàngale mi ak jàngale mi ñi ngi def seen kemtlay kat tan ngir gën ko soxali lolu nak itam léral na fa mbolam djégo yi nga xamanté nak kon fan woowule def nañ ko ci fukki at yi ñu wessu naka nonu dinañ ñew ci cadeau yi jëwru ñi nga xamne ñu denk walu jënd mek njaay mi ak li nga xamne ñu wax walu industrie traditionnelle ci Mauritanie Khadija Mbarak Fall mom leral na nak mbolam jéggu yi nga xamantene nak kër jëwru joju ñi ngi koy def waye xamle na nak ci fan yi ñi ngi fasiyene rek ko duggu ci jëfé mbolam depot yi nga xamantene xatimon nañ ko ak mbotay mi nga xamantene nak mo ëmb Afrique Saoudiante ci lepp lo xam dafa jëm ci walu kom kom ñi koy wax CDAO ñi ngi ci nak ngir man ko rek matal waye itam dinañu fexé ba gëna matal li nga xamanté nak moy déggo bi nga xamné def nañ ko ci Afrique wërngal kep ngir ñu mëna rek kon yombal walu ñënd ak ñay mi ci digënté ak réew yi ak mbotaay mi nga xamanté nak mom moy mo ëmb réew yi Afrique Bint Barek Fall xamlé na nak ci ay kaddom waye léral na mbolam djégu yi nga xamanté nak kër djewru ñojulé jëm ci walu ñënd ak ñay def nañ ko ci fukki at yi ñu wessu xamle nak jamono yi ñi ngi ci manam ponk yu mujjé yi nga xamanté nak war nañ ko jëfé ci ay fan yu néw ci xibaar ak bitim rew dinañu tabbi ci Mali fofu nak ki nga xamne moy jittop jeewriñ je du yo ci turuk bobo cissé mom xamle na nak né jamono ji lu ëpp ci danaka ñetti million ci ay domanuk Mali nak dañuy jankonté ak xif gu metti té faaw rek ñu wutal leen ap kon yoon wo xam di lañ leen ci mëna dimbali ba ñu mëna rek kon mëna jot ci ay dundu fi ak ñetti wéx yu ñu jëm lolu nak mom njitum jeewruñ ji diko xamlé ci ndaje mi nga xamanté nak mom la pench mi lekkalé wala pench mi nga xamanté nak mo ëmb lepp lo xam dafa jëm ci walu dundu ga fofu lé ci Mali amalon kon fofu lé ñu doon fa waxtané lepp lo xam dafa jëm ci walu dunduk askan wa xamna nak né jamono ji lu tollu ci danaka ñetti million ci domaine rew Mali ñi ngi jankonté ak ay jafé jafé dundu ginnaw jafé jafé yi nga xamne mo lañ fa doon jankonté rawati na ci penku rew ma xirok nga yo yi nga xamne mom lañ fa doon amal lolu nak bokku na ci li tax kon askan wa gëna sonu ci jamono ji dé ci xibaar ik libi mu melni ki nga xamne mom moy ke njitup ngutuk njitup rewuma libi di wo ci turuk Faiz Sarraj mom jot na nak amal ak jotay bo xamne sekk nako ak ki nga xamne nak mom moy njitup rewu Algérie bu negandiku bi nga xamne ni wax Abdul Qadir Ben Salah ci ap doxantup nemeku bu Abdoulaye Ben Salah defalon amalon ci ap doxantup nemeku bo xamne nak mom la Faiz Sarraj amalon ci fi nga xamantene nak mom moy rewum Algérie mudi ab doxantou nemeku xarito bo xamantene nak defna ay waxtu yo xamantene nak manam waxtan nako ak nga xamantene nak mom moy njitu rew Algérie bu negandiku bobule ñu gis ne nak waxtane nañu lepp lo xam dafa aju ci walu nek nu rewum Libye ci jamono ji waye mbolam lej lej ak xirok nga yo yi nga xamne mom la fa Libye mom la Libye di jankontel ci jamono yi waye taxawayup mbotayu xeti ci xirok nga yok ñak dego bi nga xamantene nak mom la Libi di dundu ci jamono ji le am bokki fi ni yamake ci xibaar ñu fat leen li gënal fa ci bokk xibaar jeewruñ ju denk walu bitim rew ak dimbal ci Mauritanie Ismaïlou Cheikh Ahmed xamle nak ni Mauritanie batay mi ngi laaj ngir ñu jox ko mu dalal ndaje mi nga xamantene nak moy ndaje ak mbotay mi ëmb rew yi ke Maghreb Arabi ngir ñu mëna lijeenti jafé jafé ak ñak dego yu ñi jankontel Cheikh Mohamed Ahmed Oul Ghazouani mom candidat ku gor gi xamle nak ne programme mi ngi ko samp rek ci ab doxali bu bes bo xamni lu mu ci djublu moy soppi dundunu ke domanu ke rew mi waye xex lepp lo xam dafa aju ci walu ñak ke yewute ci rew mi délégation bu ëmb ay ambassadeur yu mbotay mi ëmb rew yi ko tugal yi doon nañu waxtaan ak ki nga xamanteni nak moy candidat ku djigi ci Mohamed Oumou Bakar ci lepp lo xam dafa aju ci waccayu ku jongante palum jitu rew yi ñu ko degmal
mbokk yi fi ñu yamaken ci xibaar ñu fatale ne gënon ñu fat mbokk yi fi ñu yamaken ci xibaar yi di len fatale ne mën nga sétana suñu xibaar ñu wessu bu ngeen duggé ci suñu bankasuk Facebook ba ngeen faral jamm ak mom ci écran bi ñu len ti ñaanal yantub jamm di na xossalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.